Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar. Ginnaaw bu nu jiitelee ci nuyoo beeg ziyaar ba nag Sëriñ Muntaxa Bachir di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér te di ko ñaanal bépp jullit bu ko yéene. di am mbégte nag di teewaat fii tey ginnaaw bi yàlla sunu borom dogalee li fi jaar at yi muy mbas mi sunu borom jàllale ko, kon nag ñu am fi ay gan ñu tedd. xam naa loolu dañ ci tàmbale rek ginnaaw sëriñ bi buñ ko nuyoo di ko ziyaar mu ngi ci biir mu ngi agsi ak rakkam yi mu àndal ak mboolem sunu sëriñ si seex si yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. ginnaaw loolu nag ñuy nuyu di ziyaar délégation gouvernementale bi nga xam ni si le président Macky Sall envoyé na ko fi, kon bu ñu ci ràññee rek monsieur le ministre Abdou Karim Fofana muy ministre bi nga xam ne si moo yore lépp li nga xam ne moo jëm ci PSE. di nuyu tamit di gërëm suñu mbokkum taalibe du ministre Talla Sylla muy ministre conseiller président de la République. di nuyu di gërëm son excellence l'ambassadeur du Sénégal bi nekk Rome muy Pape Abdoulaye Seck. di nuyu di gërëm son excellence Lamine Diouf consul bi nga xam si moo nekk fii ci Milano. di nuyu di gërëm Adja Aïda Sougou vice-présidente bu conseil économique social et environnemental. di nuyu di gërëm madame Mati Mbow mi nga xam ne si itam moom it ci branche boobu ci la nekk. di nuyu Serigne Bassirou Mbacké Diakhaté ak Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne si conseil municipal la te mu teewal fi Serigne Abdoulat Ka. ñu ngi nuyu di ziar tamit mboolem parti politique yi fi nekk. di nuyu son excellence Mame Diarra Fam député moom it mi ngi ci biir ndaje mi. monsieur le ministre, ginnaaw sëñ bi ñëwagul dañ doon ñaan rek ñu nuyu suñu mbokki italien yi fi teew suñu di suñuy gan, kon ñu commencé ci ñoom. Quindi chiedo scusa e vorrei innanzitutto ringraziare ai nostri invitati, ai nostri ospiti, ai nostri amici, quelli che vivono con noi qui in Italia e che ci hanno dato la possibilità di essere qui. Li abbiamo invitati e hanno risposto. Volevo ringraziarli. su ngeen ñu mayoon tuuti déglu nag dina xaw a baax ndax wax dafa xawatu yomb. Di qui vorrei ringraziare e salutare Fabio Rolfi, assessore all'agricoltura Regione Lombardia, che vi presento, è qui presente. Vorrei salutare e ringraziare Don Alfredo Savoldi, vicario di Brescia. Vorrei ringraziare e salutare Giorgio Zubani del Patto di Brescia. Vorrei ringraziare anche Paolo Reboni, che è qui presente con noi. Voglio ringraziare anche Giorgio Maioni, avvocato, Idris, che è nostro collega, nostro amico, che rappresenta la CGIL. Vorrei anche, e vedo Andrea, il presidente della Fabi, che conoscete tutti.
Vorrei anche ringraziare la persona che oggi aveva decretato questa giornata e chiedo anche un applauso per lui, Faustino Gatta, che è presente con noi. Al nome di tutta la comunità senegalese vi voglio ringraziare di aver lasciato tutti i vostri impegni per venire partecipare a questo convegno, a questa giornata che è la 23esima edizione. Questo è un saluto che volevo dare a voi. Credo che l'organizzazione darà qualche parola a voi, così potete intervenire rapidamente. Quindi do la parola a Sheikh che vi presenta. Prego. Non ho dimenticato, volevo lasciarli in parte perché sono i nostri, lavorano con noi, ci hanno fatto anche stiamo facendo la strada insieme l'organizzazione Quraish, che ringraziamo molto perché stanno lavorando tanto con noi.